أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baal àq di fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi xuquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi tey di ñetteelu fan bi ñu fas yéene ci dalal Serigne Mohamed Diakhaté mu bàyyi ko ba Dakar fas yéene ànd ak ñun ci xayaatu Cheikh Mamour Anta Sali ci kan mooy Serigne Mamour Anta Sali kon ngir njëkkante waxtu wi rek xam naa ne dañuy tënk aslëf rek ci ay yëngutoom su ko defee jox ko kàddu gi moom mi ngi jànge alxuraanul karim ci waajuram ba mokkal ko ginnaaw bi mokkale alxuraan mu tàmbulee njàngum xam-xamam ci Touba ci Serigne Alaaji Jaxate ginnaaw bi la dugg ci daara ju mag ji nga xamante ne moom la Serigne Mourtala sos foofu ci Ndaam muy institut Al Azhar ginnaaw bi la jóge fii nekk ci réew mi dem Libi ngir mottali am njàngam wala ngir continuer am njàngam Libi googu foofu la jàngee ba am licence am fa tamit maîtrise ginnaaw bi mu ñibbisee ci réew mi tamit yàlla baaxee ko mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom lañu tànn ngir ñu war leen a tàggat ñu war a jàngale ci école yi nga xamante ne moom la gouvernement bi di saytu ñu tàggat ko fële ca daara ji nekk Ndakaaru muy école normale supérieure ginnaaw bi mu amee diplôme d'enseignement foofu noonu lañ ko affecté ci Jaxaaw Siin mu tàmbali jàngale foofu waaye ab diir ñu andiwaat ko Ndakaaru ci lycée bu John Kennedy mu am fa juróom benn at ginnaaw bi ñu affecté ko ci lycée bu Kër Massar 3 mu boole ko ak di jàngale ci franco arabe ba tey bi nekk ci Kër Massar kon ci tënk rek kooku mooy jëmm ji nga xamante ne moom lañ dalal fii jataay bi tey mu fas yéene ànd ak ñun ci tom bu am solo ci waxtaane jëmm joo xamante ne ju mat a waxtaane la ju mat a jàngat ak dundam la ndax dundam lépp njariñ la muy Serigne Mamour Anta Sali kon incha allah danañu dikkee ci moom fan la ganee jamono ak am njàngam bu noppee ci loolu tamit bi mu nekkee ci Mbàkke Bawal naka la fa nekk woon ak Xuru Mbàkke tamit ginnaaw bi mu jógee Mbàkke Bawal dem Xuru Mbàkke ginnaaw bi mu jógee foofu tamit dem Saalum ginnaaw bi tamit ak ba ñi mu ñëwee Mbàkke Kajoor loolu lépp incha allah danañu ci indil ay tomb kon li ñu def rek moom mooy dañ koy jox kàddu gi di ñaan yàlla defal ko tawfiix te defal ñu ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah alayhi afdalu salaati wa aska taslim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima amma baad yushiduni wa yusrifuni fi hada alsarf almaymun an nuqaddima lakum jasila sukri bimunasabati shahri ramadan almuazzam aadahu allahu alayna bilyumni walbaraka سائلا المولى عز وجل أن يقبل لنا صيامنا وقيامنا وكل ما نتقرب في هذا الشهر المبارك من الخير. mbokki jullit yi mbokki pas-pas yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. danañ am mbégte mu mag
ci participer ci lii suñ mbokk yi di taxawal fii ci di dundalaat lislaam ci jàngataat lislaam ak wanewaat dayob lislaam ci waxtu yi ñu nekk. danañ am mbégte lool ci jël ku toll ni Maam Mor Anta Sali Mbàkke di kenn ci kenoy woote bi lislaam di personnalité bu mag bu ñu ràññee ci njabootu Maam Maaram. ngir jàngat loolu am na lu tax ñu tànn sujet bii mu dellu ci ñetti yëf: feeñal benn personnalité historique boo xam ni jox na participation ba gën a kawe ci yëkkati diine ak réewam, joxe benn exemple bu wéet ci woote bi lislaam ci cadre ba mu gën a yaatoo ci domaine woote ci lislaam. ñetteel bi mooy leeral gisiin wu am solo ak méthode li ñuy tudde xidma walla ngirum xidma ci doomam Cheikh Ahmadul Xadim al Mujaddid radiyallahu anhu. danañu jël itam ci contexte yi nga xam ni loolu la ñuy wax as-suruufu samakaaniya te mooy contexte yi nga xam ni ci jamono la ak ci place bi mu sosoo. bu dee contexte jamono bi moom personnalité boo xam ne mi ngi feeñ ci 1820 ba ci 1881 wala 82 ci yenn wax yi. bu dee ci as-sarful makaani yi te mooy place bi mu feeñee mooy ci Mbàkke Bawal. bu dee ci place bi mu delloo ci boromam di Mbàkke Kajoor. am na itam ay contexte social ndax moom Maam Mor Anta Sali dafa feeñ ci Mbàkke ci jamono joo xam ni Maam Balla Aysa miy way juram daa dund ay jafe-jafe yu bari, mën nañ caa tudd ñett. benn bi mooy day caatum Maam Mor Anta Sali gën cee ndaw maase ak doomi magam Maam Ibra Awañang. ba mu ko defee Ahmad Jéemi doomi Maam Ibra Awañang jàpp na ni moo war a moom Mbàkke. léegi Maam Balla mu mel ni dañ koo xañ ab cëram. ci loolu nag la sukkandiku ci doomi ndeyam ji ñuy wax Maam Baara Sadio ca Sadio wala Boofel pour ñu delloo ko àqam. mu sukkandiku ci barsin la ñu maanaam ñu yéwénal mbir ma ba mu toog, waaye teewut bi mu toogee itam ñu koy xatal. ñaareel ba mooy itam dund na lu metti mooy rey gi ñu rew Maam Abdou Khadir nga xam ni moom dañi suuf soo xam ni dañ fa tuur deret moom fasu fa yéene dëkkaat gàddaay dem ngay ba foofu moom itam lañ ko boome. bu dee contexte politique yi mooy ni ca jooja jamono Mbàkke dafa dund benn crise politique bu yaatu ndax booba ceddo yi buuri ceddo yi ñu ngi ànd ak tubaab bi di not yenn sëriñ yi ba tax na mënatuñoo dékku loola ba mu poussé leen ci ñu gàddaay.
ba loolu moo waral Maam Mor Anta Sali mu gàddaay jóge Mbàkke dem Saalum. kon ci contexte yi ci la ñuy duggee ci kan mooy Maam Mor Anta Sali. ngir jàngat loolu itam séddale nañ thème bi ci juróomi point mooy ak juddoom ak sosoom ak laxasam jàngi. ñaareel axe bi mooy dundam diggante Mbàkke ak Xuru Mbàkke 1820 ba 1856. troisième axe bi mooy gàddaay gi mu gàddaay dem Saalum ci 1864 ba 1867. bu ñeenteel bi mooy gàddaay ànd ak Lat Joor dem Kajoor. 1867 la Maaba daanu. 1871 mu des ak Seer Mati ba nim gàddaayee dem Mbàkke Kajoor. axe bu mujj bi mooy nelaw Maam Mor Anta Sali ci 1881. kon ngir jàngat tomb bu njëkk bi fan la juddoo ak ñan ñooy ay waajuram. mi ngi juddoo Mbàkke ci 1820 dëppoo ak 1236 ci gàddaay gi ci Mbàkke ba moom nag ci côté waajuram mu jigéen mooy doomi Saliloo di doomi Anta Kan di doomi Masamba Anta Kan ci dëkk bu ñuy wax Njakkan te ginnaaw bi mu siiwee ci turu Xuru Mbàkke. Saliloo moomu nag doomi Daam Buri Sàmba Loo la ak Balla Mbargu Loo ak Mbargu Seneba Gay ci néegub Jaafuñ ak Maam Demba Binta Loo ibnu Maxtaarum Ndaam. Salikan nag amoon na ñaari rakk yu jigéen ak benn rakk bu góor. rakk bu góor gi moom la ñuy tuddee Maam Ahmad Binta Kan boroom xam-xam bu mag la woon ku ñu xamoon la ca Njakkan. ñaari rakk yu jigéen yi nag mooy Soxna Géy Kan di waajuru Maam Sàmba Tukulóor Ka ku siiwoon la ci xam-xam ak wilaaya. beneen rakk bu jigéen mooy Saajo Kan di waajuru sëñ Për Yoro Saajo Faal. kon moom kenn la ci sëti Maam Xaadi Amar Faal di sosoon université Pire bi. ci côté waajuram bu góor mooy doomi Maam Balla. Maam Balla di doomi Maaram di doomi Abibulaa mi moom lañ tudde Maam Balla. Abibulaa moomu nag di maamam Muhammad Xayr moo ko jur. Saïd jur ko. Osmaan jur ko wax nañ ne Osmaan moo njëkk a jóge Fuuta ñëw Jolof. kon kooku mooy Maam Mor Anta Sali ci wetuk askanam. ñu ñëw ci fan la jànge. mën nañoo séddalee njàngum Maam Mor Anta Sali ci ñeenti étape. étape bu njëkk bi mooy lim jàngee ci waajuram wu góor di Maam Balla ba mokkal alxuraan sooga faa jóge dem Kokki. kon étape bu ñaareel bi kon mooy Kokki fa maam sëriñ Masamba Anta Ceebo di doomi Madun Pend Buya di doomi Maxtaar Ndumbe Jóob bokkoon na ci ñam fa doon jàngandool ci jooje jamono sëñ Mbusoobe mi nga xam ni ku nekk xam na ko ci xam-xamam bu yaatu. kon foofa ci moom la jàng na fa fiq nee nañ ak langue arabe ak littérature arabe.
ñetteelu étape bi mooy Saalum. Maam Mor Anta Sali jànge na ci maam Ahmad Bamba Sall dëkkoon Mbamba di sëriñ bu mag bu am wilaaya ak xutbaaniya waaye bàyyiwul doom. ñu ni fa la Maam Mor Anta Sali jàng li ëpp ci li mu jàng ci xeetu fiq ak i tawxiid ak yu mel ni moom. bokkoon na ci ñam fa doon jàng ndool sëñ Tayba Ndumbe Maar Sill mi nga xam ni kuñ xam la woon ci wilaaya ak kawe ba tax Maam Mor Anta Sali ak maam sëriñ Tayba Ndumbe Maar ku ci nekk tudde nga sëñ Bamba Sall moomu doom. ginnaaw bu mu jeexalee am njàngam nag la dellu siwaat Mbàkke yor daara ja continuer di jàngale. am na ñu wax ni itam jànge na njàmbur ci sëñ Mor Abdou Sey kuñ xam la woon ko bari xam-xam. am na ñu ni jànge na ci waaye ñett yi ñoo ci gën a siiw. ginnaaw bu mu jàngee ba mu njàngam jeex nag comme ni ko doomi soxna yi di defe jóge na fa wër ci réew mi jokkook ay boroomi xam-xam ngir man leen gaaral lim xam ba xam ndax wuute na ak lañ daan xamam déet. ka ca njëkk mooy Xaadima Jaxate Kala ca Kër Ma Kala ñu ni munaaxasa nag moom ci wàllu ilmul arud mooy xam-xamu way. dem na itam Rufisque gisanteeg maam Baraan Siise wax nañ ni sax toog na fa ab diir ba fa la jànge Tuhfatul Xukkaam libnu Aasim min al fiqh al islaami al maliki. ginnaaw ba dem na Bargny visité boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ni moom lañ doon wax Ceerno Yoro Njaay. Ceerno Yoro Njaay ku bari woon xam-xam la Mauritanie la jànge bi mu ñëwee ci temps wu colon yi la moom moo jàngal juróom-ñaari xaadi yi njëkk a fal ci maanaam di àtte ci mbirum lislaam moom maam Ceerno Yoro Njaay moom la wax nañ ni sax moom ni jàngal na maam Ceerno borom Daaru Muxti jàngal na maam Cheikh Sidi Maxtaar ak ñu bare ci borom xam-xam. kon mu mel ni ñetti génn yi dafa nekkoon lu mel ni comme li ñuy wax ad dirasa maydaniya te mooy étude de terrain. ana boo ñëwee fekk boroom xam-xam ne fi da ngay xool réalité yi ci réew mi nga gëstuwaat sa xam-xam pour mën koo dëppale ak la nit ñi miin. kon foofa ginnaaw bu mu dellu see nag ba ñëw Mbàkke commencé di jàngale ñu ni at walla ñaari at la fa jógee soog a dem Xuru Mbàkke. kon état bu Xuru Mbàkke itam bu am solo la ci dunduk Maam Mor Anta Sali ndax xam nañ ni fa la sampee daara joo xamee ni day am vocation walla jubluwaayu yar ak jàngale ak formé. maanaam yar mënu cee ñàkk jàngale mënu cee ñàkk formé nit ki itam ba man dara maanaam li mu doon théorie mu pratiquer ko. loolu itam fa la ko Maam Mor Anta Sali njëkk a defee ba mu ko defee nag nit ñëpp jublu ko penkook soow ak fépp ñëpp di ko yot seeni doom fu nekk diggante Njàmbur Kajoor Saalum mujj siiw lool ba wax nañ ni sax bokk na ci ñim jàngal Masamba Mareema moomu nga xam ni ci martiru Caxrewi yi la bokk ak ku ñuy wax maam Abdoulaye Cissé Jaamal. foofee ca Xuru Mbàkke la Maam Mor Anta des juróom-ñetti at
ba soxna jaara sox yu bari yi ñuy wax naan Poroxaan la xewe fii ci Xuru Mbàkke la xewe woon ndax Poroxaan daanaka am at rek la fa am waaw kon loolu dëpp maanaam mi ngi tase itam ak bi nga xamee ni ceddo yi song nañ Mbàkke ànd ak tubaab yi ngir bëgg lor sëriñ si ci loolu nag ci la jóge gàddaay ànd ak ña gàddaay ngir dem Saalum wax nañ ni itam Maamoor Anta Sali ci boppam moo ko digal ngir mu gàddaay comme ni mbokk yépp gàddaaye dem Saalum kon ci diir boobu itam comme niñ ko waxe woon ci introduction bi ci lañ rey maam Abdou Khadir mi nga xam ni daa génnoon ñu ni ñu rey ko ca wetu Ndula jàpp ni daa yoroon xaalis biñ ko reyee nag maam Balla Aysa ni moom suuf soo xam ni tuur nañ fa deret moom du fa dëkk nee nañ néew ba sax gisu ko daa di gàddaay rek dem ngay siñi foofa la nekk ba ni mu gàddaayee dem ci Maba Jaxu Ba 1864 ñu ñëw def ay rappel historique yu am solo ci gàddaay googu nga xam ne sëriñ si ñu ngi ko doon gàddaay jëm Saalum ndax booba réew mi la ko dale ca révolution ab Nasiruddin ba ci Maba booba tubaab yi bëgguñoo gis ab sëriñ walla kuy woote lislaam ndax Nasiruddin lim njëkk a def mooy araamal njaayam jaam ba mu ko defee nag ñi xam ni mi ngi menacé seeni intérêt ñu rey ko kon daanaka ci moom la yëf yi maanaam silsila boobu walla boog généalogie boobu ci moom la tàmbalee mu mel ni càll la kenn ku ñu rey rek ku ci ne rek comploté keneen ngir rey ko mën nañ cee tudd boomuk ki nga xamee ni moo doon généralu révolution Torodo muy Cheikh Souleymane Ba xam ngeen ni moom itam njaaykatu jaam yi ñoo ko rey 1880 ak Dammeel Amari Ngoone Ndeera 1790 1808 ca Kajoor moom xam ngeen ni moom moo taaloon xarib sëriñ si diggante Njaambur ak Ñomre maanaam Kokki ak Ñomre rey na sëriñ yu bari daanaka njabootu maam Maxtaar Ndumbe gépp ci diggante cax réew ak Mongoy lañ des ci sëriñ ci xeexub sëriñ soosu ak ki ñuy tuddee maam Lamine Sarr te nga xam ni moo waral maam Maaram gàddaaye Jolof ngir jaal si ko ba ca jaal seem nga ak waxam ju rëy ja ca la Amari Ngoone rëccu wala mu doon def ni ko dama bëgg nga nekk fi sama wet di ma xelal mu ni ko man samay at xëy na mayuma ma man laa xelal waaye dana yabal si ku la xelal muy Ahmadou Farimata moom moo njëkk a dëkk Mbàkke kon ci loolu lañ ñëwee ñoom Mbàkke am na itam Dammeel Birima Fatma Cubb 1809 1855 moom xam ngeen ni moom moo comploté ak Baragwaalo contre Njaga Isa ca Mbiloor rey nañ ca lu bari ci sëriñ si ci Mbiloor ci wetu Risaato ca lañu reye woon Gille Fatim Caam ak rey gu ñaaw parce que nee nañ ci lañ njëkk a exécuté sax condamné à mort boo xam ne dañuy takk buum ci sa baat rey la rey gu ñaaw ñu naan loo ko sàngara mu bañ ñu rey ko reyin wu ñaaw ci ak buum ñetteel bi mooy buur Saalum Kumba Ndaama Mbóoj xam ngeen ni kooku mooy ki nga xam ni lim rey ci ay jullit lakk ko ci ay jàkka kenn xamul nu mu toll
buur siin kumba ndaama dafa génn benn bisub ajjuma fekk jullit ñi di julli ajjuma mu sox ay fetalam ci jullit ñi ci dëkk bu ñuy wax Nanjigé mi ngi ci wetu Kaffrine doyatu ko mu lakk jàkka ja ñu ne nag ci jëf jii ci la Maba révolté ci gis ni nag jot na ci wax jullit ñépp ñu gàddaay ñëw rip kon daal di ubbi gàddaay googu nga xam ne xewal na léegi bi lii xewee ci la Maba Jaxu Ba dajale mbooleem notable yi waxtaan ak ñoom ñu jël xalaatu ni li gën daal mooy ni fu ab jullit nekk ci Sénégal danga war a gàddaay dem rip ngir nga mën a protéger sa diine ak say alal ci gàddaay googu moo waraloon Maam Mor Anta Sali gàddaay ñu ñëw ci yan objectif moo taxoon Maba wax jullit ñi ñu gàddaay jëm Saalum mën nañ cee lim ñeent mooy Maba dafa xool ni jullit ñi fuñ mën a nekk ñu ngi ci danger li feek ñoom boole wuñ seen bopp kon bi njëkk mooy tawhidul muslimin mooy benn la jullit ñi ci force bu mag boo xam ne dana mën a jàmmarloo ak ceddo yi ak tubaab yi ñaareel bi mooy tabax am réew mu ñuy wax Sénégal bi boo xam ne day am mbooleem lim aajowoo ci wàllu politique ak économique ak social ak lépp mu mel nim réew troisième bi mooy tabax benn force militaire boo xam ni dana mën a jàkkaarloo ak noonu yi nga xam ni ñi ngi leen di mitiital fu nekk beneen bi itam mooy tabax benn force ci wàllu xam-xam comme que ay boroom xam-xama fa daje ñu jël boroom xam-xam yi ak àttekat yi ñépp ñu mën a dajale xam-xam boo xam ni dana mën a dundal seen yitte ci réew mi nga xam ne moom la ñu war a taxaw waaye ñu laaj lan mooy roolu sëriñ ci jihaad ñu ni kenn ëmpalewul ni maanaam roolu sëriñ gënu la néew roolu yor jaasi di xeex ndax ñoom yàlla daa def ñu jàng siira jàng lislaam nga xamee ni dañ doon joxe ay conseil ci ni yonent bi daan xeexe ak stratégie yi mu daan teg ñoom sëriñ si loolu ñuy doon jàng doon nañ ko joxe ak itam di ubbee ci wàllu xam-xam ak ubbi ay daara di jàngale ñu ni Maam Mor Anta Sali bi mu agsee Saalum ci la ko Maba tànnal mu dëkk Poroxaan ñu ni foofa la dëkk mook ak njabootam di jàngale di ubbee ci wàllu xam-xam di jàngat mboolem li nga xamee ni ay problématique la ci seen diggante ñu ni léegi xiyaada bi walla boog gouvernement bi walla li nuru maanaam ñoom ay nit fuñ daje fu nekk dañoo war a am amir ñu ni nag jihaad ji buñ ko xoolee ñaari front la woon front bu njëkk bi mooy jublu ceddo yi nga xamee ni ñoo dëkkoon ak moom maanaam front bi nga xamee ni ceddo yépp yi nekk ci biir Sénégal tey sonal jullit ñi ñu ni front boobu mooy bi jëkk ñaareelu front bi mooy jaamukati xërëm yi nekk ci wetam ci ñombaato ku mel ni der ba maroon ak ñu mel noonu ñu ni front bu ci nekk Maba faire na face ci ñaari front yooyu
bu njëkk bi dem na ba ñenn ñi dugg ci lislaam, ñenn ñi génn dem dem Gàmbi, donte bu mag bi nag moom toujours dañ doon dem ak a ñëw rek fuñ toll saa buñ amee doole jàmmarloo ak ñoom. ñu ni itam ci jamono ji nga xamee ni famille Mbàkke mi ngi ñëw Saalum, guerre bi njëkk a mane mooy Paate Badiane te gën ci rëy te gañe ci tubaab yi ngaññaay lu rëy. Pinet-Laprade sax ci boppam dañ ko blessé ci guerre boobu, mi ngi amoon 1865. ci sababu corps à corps boobu ñu doon def nag mu tàng lool, ci lañ jël njabootu Maam Mor Anta Sali ñu dem Njaabakunda. ñu ne Njaabakunda fa lañ nekk ci bisu guerre boobu ba ci guddi guerre boobu di 1865 wax nañ ni ci la maam borom daaru gane jamono, ci la waliyu mag woowu ñuy tuddee Maam Bamba Sall itam làqu. ginnaaw ñaari at Maba songu Buur Siin Famak ca Jaxaw, muy cong mu metti moo xam nañ ni réew mu ndaw la comme ni ko sëñ Basiir waxe, waaye réew mu ndaw moomee taxut ku leen fekk ci seen biir ci seenub dëkk ñoo lay gañ. ñoom moom yàlla loolu may na leen ko ba ci guerre boobu ñuy wax walla jihaad jooju ñuy wax somb ci la Maba daanu ci 12 juillet 1867. ci jàmmaarloo boobu itam ci la Maba sahid. bim sahidee nee nañ bi ko nit ñi di jam nanguwut a wone ginnaaw, waaye dafa wone kanam, ñu jam ko ci kanam, ndax dafa wax ni loolu bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi lislaam yi bokk na ci daw xare. ba tax na Maba liggéeyal na lislaam lu bare bari, waaye guerre boobu tam rey nañ ca ñu bari blessé ci, ñu bari ñu jàpp leen ci. ginnaaw ba nag la Maam Mor Anta Sali xalaat ni day ànd ak Lat Joor ngir di ko xelal boobu itam Lat Joor moo ko sàkku ci moom, ndax Maam Mor Anta Sali itam nangu ko, ndax nasiixa la laabiire la ci wàllu diine te itam ak jaamu yàlla la. ñu ni Maam Mor Anta Sali ginnaaw bu Maba daanoo 1867 des na fa ba 1871 ak Sayer Mati mii nag moom mooy taawu Maba. ginnaaw bu baayam làqoo moom moo jël réew mi, waaye muusul woon comme papaam, ndax daa fekk ña papaam daan jëflenteel ñëpp ñi ci ëpp mu rey leen ca boroom xam-xam yi. ginnaaw bi la daw dem Serekunda ca Gàmbi ba foofa la faatoo. léegi relation yi nga xam ni juddu na foofu ca Saalum yu bari la, mën nañ caa lim yu bari, ndax itam ay nit fuñ daje faaw mu am njariñ luy génne ci ñoom di dem ca ña ca des. moo tax ñu ni seen dajaloo googu ca Ñooro am na ay relation yu mu ubbi. am na ci ay relation yoo xam ni culturel la ci wàllu xam-xam ak diine, nga xamee ni dañ doon ubbi ay daara di jàngale. gis ngeen ni sax doomi Maba ji ñuy wax Sayer Mati Maam Mor Anta Sali moo ko jàngal. ak diggante maam Sàmba Tukulóor Ka ak maam Ibra Binta Silla
ak maam Mouhamad Boussa ak maam Sayid Mati mi jur sëñ Mandumbe ñoo ñëpp ay boroomi xam-xam lañu woon boroomi daara lañu woon ku ci nekk da daan jàngale njàng moo xam ni ña fa daje ñëpp dañ daan jariñu ci njàngale moom. beneen relation bi relation sociale la comme diggante Maam Mor Anta Sali ak Xaadima Jaxate Kala nga xamee ni ñoom seeni relation yu particulier lañ amoon seen diggante ak ñi nga xamee ni ñooy buur yi ca Kajoor ak Bawal ba ci relation boobu sax la juddoo ñu jël Absa Jaxate mi nga xamee ni Ibra Absa ko jur jox ko Maam Mor Anta Sali. am na beneen relation itam bu dox diggante Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor maanaam da ko daan xelal di ko jàngal àddina bañ gorom lewu itam ci mu jël doomu jigéenam bu ñuy wax Coro Ma Rosa Jóob jox ko Maam Mor Anta Sali mu jur sëñ Balla Coro ak sëñ Cheikh Coro. beneen relation bi spirituelle la walla wàllu diine la muy diggante Maam Mor Anta Sali ak Maam Masamba Tukulóor Ka ndax wax nañ ni sax Maam Mor Anta Sali ak Maam Mouhamad Boussa ñoom ñaar Maam Samba Tukulóor Ka moo leen beesalal wérdu xaadir ba pare jox ijaasal leen waaw. am na beneen relation diggante Lat Joor bu particulier ak Maam Mor Anta Sali te mooy bi nga xamee ni feeñal na bu wér ni moom mi pare na ngir bu delloo Kajoor wut ku koy xelal ci wàllu diine. kon ci loolu alal umara la si istaadu lil amal bil ixlaas ne ñu ni moom pare na ngir sellal te yàlla tax ci diine te it fas na yéene lu ko Maam Mor Anta Sali sant su delloo Kajoor dana ko def. moo tax Maam Mor Anta Sali rôle bu actif la suyee ci demam ak demam ca Kajoor ànd ak Lat Joor. danañ siñaali itam ni Lat Joor diirub lim nekk Ñooro daa yéemoon lool Maam Mor Anta Sali ndax xam-xam bu yaatu bi ak dégg gu leer gi àtte yi ba tax na mu doon yéene bu fekkoon ni Maam Mor Anta Sali nangu na ko mu ànd ak moom dem Kajoor. ñu ñëw ci tomb ñeenteel bi te mooy dundug Maam Mor Anta Sali ca Kajoor. ñu ni Maam Mor Anta Sali lu masaa sant Lat Joor ci wàlli àtte ak lu mu war a def ci diine da ko daan def bañ wax ni ginnaaw ñeenti at Lat Joor commencé na di dund diine di tere luñ sib di digle génne asaka di tere moyaal di lekk alali nit ñi ci neen ba sax leetar yim daan bind da ko daan ubbee amirul mu'minin wala sultaanul mu'minin nga xamee ni loola commencé woon na di ko def. loolu nag jaaxal nañu bari ci ñi dëkkoon Kajoor ci ñi ko wër ñu ni mën naa am Maam Mor Anta Sali nangu gum nangu mansab bii maanaam wala place bii kan comme xaadi day dellu ci ñaari sabab yu am solo mooy jox ak laabiire buur bi nga xam ni buurub àddina la ci jox àq ci ku ko yeyoo ak xañ ko ku ko yeyoowut ak dimbali ñi nga xamee ni dañ leen a tooñ ak fayu ci ñi nga xamee ni dañoo tooñ. ñaareel ba mu yëkkati baatub yàlla ci tasaare lislaam rawatina
ceddo yi nga xam ni doon nañ dund lëndëmug réer mu wommat leen jëme ci ak njub ak bàyyi tooñ. ñetteel bi Maam Mor Anta Sali ku amoon ak dogu la ci wéyal luy dëgg, maanaam daawul jël yeddeelu aji yedd ci bu waree wax dëgg lu ci nekk saraaxa la cay demee, mooy ak wér ci na muy génnee ay àtte, te kenn mënu koo influencer moo xam Lat Joor la wala ñi ko wër. loolu itam doon na loo xam ni lu am solo la ci dund gi mu doon dund ak moom. am nañu wax ni sax ni Maam Mor Anta Sali nekkul woon xaadi, waaw, ndax ñoom waaye dafa nekkoon rek koo xam ni ab sëriñ la boo xam ni ci takk sa yéeg yu demee noonu ci la daan dimbali Lat Joor, waaye xaadi ja dëgg-dëgg moo doon Xaadima Jaxate Kala. ñooñee moom ay xaadi lañu woon, donte nag référence yu bari dañ ciy tudd ni Maam Mor Anta Sali xaadi la woon. bokk na ci sart yi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali sartooloon na ko Lat Joor ci mu nangoo ànd ak moom, mooy moom du dëkk ci péey, fu mu mën a dem day dëkk fu sori bu waree àtte ñëw. loolu moo waral bi Lat Joor nekkee Paataar mu tànnal ko Amadou Yàlla, kër Amadou Yàlla bi mu dëkkee kër Amadou Yàlla mu tànnal ko Paataar. saa bu waree àtte jóge ca dëkk ba ñëw ci pays bi àtte, bu paree delluwaat ci ay dongaam. léegi organisation wu nguurug Lat Joor ca kër Amadou Yàlla ni mu ko rëdde woon mooy gindi gi ko Maam Mor Anta Sali gindi ak lim ko doon digal tax na boo fa ñëwee da nga yaakaar ni ci dëkkub lislaam nga ñëw. nga gis xaadi yi, attekat yi, jàngalekat yi ak mufti yi ñépp ñëw, mu mel ni réewum lislaam. ñu mag ñeetam ku mel ni Demba War Sall ak Masek Ndoye Baawo ak Ibrahima Fatim Sarr ak ci yenn généraux yu mag yi nga xamee ni doon nañ ànd ak Lat Joor, waaye ñooñu moom seenug ceddo jóguñu ca, donte nag wàññi nañ ko, ndax ñooñu xam ngeen ni bokk na ci ñi nga xamee ni ñoo sabab Lat Joor génn dem kër Amadou Yàlla sos fa diine. mu mel ni Kajoor dañ koo séddale ñaari xaaj boo xam ni ñii ay jullit lañ, dañuy dund lislaam di ko pratiquer, ak xaaj boo xamee ni ay ceddo lañ. waaye Maam Mor Anta Sali teewut jeexiital na ci Lat Joor ci àtte réew mi ba wax ko ni sax bul dellu Mbul, bul dellu Sugeer walla benn dëkk, desal kër Amadou Yàlla gii nga xam ni, walla Cilmaxa Ngol gi nga xamee ni Saaxewal Faat moom moo ko sancoon, dund sa diine. ci boobu la nag la ceddo yi kompaloo ak Pinet-Laprade ci wax ni Lat Joor daa bëgg xaaj réew mi ñaar, réewum lislaam ak réewum ceddo. ñu ni nag ñoom gisuñu ni Kajoor kenn war na ko mën a xaaj ay xaaj. Kajoor daa war a nekk benn, kenn du ko xaaj ñaar. te booba Lat Joor booba xam nga armeem xaw naa feebal, ñu proposé ko àggaleeg raay bi nga xamee ni siñente nañ ko ci d'accord ak moom delloosi waat ko ci dammeel gi, ba pare teeñ gi mbëgg itam ca Yaasin gala gànna ñu fexe ba mu jot ci. waaye ñoom seen sart mooy ñu àggale raay bi, te Lat Joor moom nee na woon maalaw sax du gis raay bi. loolu nag jur na lu rëy a rëy ba liñ siñeente woon
Lat Joor dellu ca ginnaaw ba ci li ci ëpp ci problème yi tax ñu génne ko exilé ko Jolof ba niñ ko reyee ci loolu la ñëw bi Sàmba Lawbe faloo nag moom moo àggale raay bi ñëw inauguré ko ci kanam tubaab bi booba Lat Joor ma nga ca Mboy naan ñu ñëw ci tomb juróomeel bi te mooy fondation wu Mbàkke Kajoor walla sos dëkku Mbàkke Kajoor ngir def ko muy barabu yar ak xam-xam ak formation maanaam programme ba mu yoroon Xuru Mbàkke programme boobu la indiwaat fii ci Mbàkke Kajoor njàngale mi nag ma ngi ko tàmbale woon Pataar ndax Pataar la gën a yàgg ci Mbàkke Kajoor maanaam Mbàkke Kajoor mi ngi tuddoon Xay Ngébbal Xay Ngébbal nag waa Cëll yi ñoo ko moomoon seeni waa Sëñ Tayba ñoom moom dëkkub Xay Ngébbal waaye Xay Ngébbal nag daa tollu jamono joo xam ni góor ya ko daan moom ñépp dañoo faatu ba mu des ay jigéen ñu ni nag jigéen moom ci seen luwaa ñoom warta moom ab dëkk warta moom suuf ñu delloowaat ko Lat Joor jox ko Maam Mor Anta Sali waaye Maam Mor Anta Sali bi mu fiy dëkk si nësaahaam ak sellam mayu ko mu dëkk ndax nee nañ dañoo commencé di gis ay xandeer mu ni kon fii dëkkub jàmbur daal di dànd dëkk ba nële tabax fa ay néegam tuddee ko Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali beesal na ngirum jàngale ndax bu jëkkoon njàngale mañ xamoon mooy jàngale maanaam théorie bi pratique bi nag moom sa yoon nekku ci te itam ñi jàng ñi ëpp buñ génnee ay chômeur lañ doon mu commencé nag ñiy jàng ku ci nekk boo jàngul mu am liggéey booy def nga xamee ne dañ lay former ci jàng former la ci liggéey waaye ñi ëppoon ci ñi fay jàng itam ay mag lañ ndax booba ñooñu dañoo jàngi ba jeexal seenum njàng am luñ jàngut ci seeni téere ñu ñëw ci daara ji ca xam-xamu Maam Mor Anta Sali bu leer ba ñu ñëw ngir jàng si ci moom mën nañ cee lim ku mel ni sëñ Abdourahman Lo mi nga xam ni Ngig Faar la jóge woon ak sëñ Mbàkke Busa mi jóge woon kër Yoro Saaja ca Maam Sàmba Tukulóor ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Ma Sàmba Jóob Saam ak doomam ji di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nga xam ni moom daanaka moo jiite woon daara ja ginnaaw boo xam ni Maam Mor Anta Sali xëj na mag na ñenn ñi tam magul woon waaye njàngum Sëriñ Tuuba suñ borom da caa def loo xam ni defoo ko ci njàngum keneen nga xam ni kum jàngal da ngay gaaw a dégg li ngay jàng te njàng ma day barkeel bokk na ci itam ku ñuy wax Ahmad Fadiama Ñang ñoom ñëpp kon jàng nañ ca daara ju jëkk ja ca Pataar ñu toxal daara ji indi ko Mbàkke Kajoor ñuy jàng ci daara ji la génération bi njëkk ci maanaam génération bi nga xamee ni bu mag la woon ca Pataar ak ci Mbàkke Kajoor nga xamee ni ñooñu ñoo yor raayaw lislaam commencé di tas lislaam ci mboolem gox yi di ubbi ay daara bokk na ci xam-xam yañ fa doon jàngale ulumul quraan tahfiisan wa tajwiidan wa qiraatan wa tafsiran jàngalem alquran ngir mokkal ko ak tajwid ko ak qiraat yi ak tafsir ulumul arabiya li ñuy wax xam-xami arab yi muy naxwu di sarf di adab di balaaxa di arud lépp loo xamee ndaa aju ci luxal arabiya doon nañ ko fa jàngal ulumu diiniya xam-xami diine yi ci tawxiid ci fiq usulu fiq
ak faraid ak yu mel ni ñoom. ilmu nujum ak falak ak taqwim ñu di ko waaye géographia loolu yëpp daara ji daan na ko jàngal. ñu ñëw ci jeexiti xam-xami Maam Mor Anta Sali yi mu bàyyi. Maam Mor Anta Sali nekkul woon kuy bind ay téere ndax bindul lu bari waaye moom da daan yar ay nit ñuy bind. kon ñim yar kiñ ci gën a ràññee mooy Serigne Touba nga xam ni téere yam daan taalif ca la daan jàngal ña doon jàng te moom ci daara jële génne. kon kooku rek doy na ci misaal. kon moom daa daan former ay góor yoo xam ni dañuy taxawaaye téere nekk ay alxuraan yuy dox. beneen bi Maam Mor Anta Sali ginnaaw bu mu bàyyee njaboot gu jàng ba pare bàyyi na fi ab kaamil boo xam ni moo ko bind ci loxol boppam bindaloon ko Maam Balla. kaamil boobu dañ koy donnante ba léegi ci waa Mbàkke Kajoor yi. bàyyi na itam benn leetar bu gudd boo xam ne da ko bindoon Maam Balla keroog bi nga xamee ne rey nañ Abdul Xaadir. leetar boobu mi ngi ko tàmbalee ci xissatu Haabil ak Qaabil mu ni ko deret jëkku fi tey liñ fi tuur ci ay deret kenn xamut nu mu toll. kon dangaa war a muñ waxal ko xissa ba ak xissas yépp yi nga xamee ni am na ci lislaam ba ci suñu réew mi ñiñ fi rey tuur seeni deret. mu ni ko kon dama lay laabiire nga muñ metti na waaye da ngay muñ. leetar bu gudd la moom itam am na ñu ko yor muy leetar bu am solo boo xam ni lu jara dellu la. ñi témoigné ci Maam Mor Anta Sali bari nañ waaye dañ ciy tudd ñaar wala ñett. mooy saadab Sëriñ Tuuba témoigné way juram ni ko yaa man baal ahkaami yaa xawsa daliidi ayaa xarma yaa naamuusu yaa xutba haazal jiili. maanaam loolu mooy bayit bu njëkk ca xasida ni ko yow balluwaayu àtte yi yow miy sangub maas gi yow mi nga xamee ni yaa yor secret bi te yaay kilifa maas gi. ilaa an qaal ba mu wax ko ni ko la anta imaamul jiili xat fuxtahum maan bi ilmin saxiixin mursidin kulla jahiili. mu ni ko yaay imaamu génération bii ndax kawe nga leen ñoom ñépp te loolu leen kawe mooy xam-xam bu set te jub boo xam ni day gindi képp kuréel. falaw annahum lam yaxsudu kulla muxsadin la jaauka bil alwaaxi turran bi tarhiili. nee na su fekkoon doon teg iñaan kon képp ku iñaan li muy def mooy ñëw jébbal la alluwaam ba pare jox la mbir yi. laqad xusta min ilmin wa xilmin wa nusxatin wa sabrin wa islaahin wa kasfil awaajili. waaw làq nga xam-xam akuk lewet akuk laabiire ak muñ ak yéwénal ak wuññi njàqare. beneen témoignage bi mooy témoigné bi nga xamee ni sëñ Moussa Ka def na ko ci arab ci aqi Maam Mor Anta Sali. mu ni yaa saaili xan ali walidil xadiim seyqi Momar Anta aabidul xadiim. waaw yow mi may laaj ci kan mooy doomi Sëriñ Tuuba mooy Maam Mor Anta Sali mi nga xam ni mooy jaamukatu yàlla bi. fa huwa sayqun aalimun daqiqi bayna sharaa'ihi maa al aqiq. moom ab sëriñ la bu am xam-xam sew-sewi xam-xam yépp ak sariya ak xaqiiqa wa naxwi wal luxati wal bayaani wal fiqhi wal xadiisi wal maani. waaw boo ko xoolee ci naxwu moo ca raw boo ko xoolee ci luxa moo ca raw boo ko xoolee ci bayaan naka noonu ak fiq ak hadiis ak ilmu maani.
fa huwa qaadin afxamal xudaatu wa huwa haadin ardamal xudaatu nee na xaadi la joo xam ni wedamal na mboolem ñi at te itam aji gindee la suul na noon yi ardamal xudaatu kam aalimin shaa anil buldaani minhu tuqabbasu bila buxtaan baraana lool koo gis mu siiw ci réew mi te xam ni ci moom Maam Mor Anta Sali ci la niitoo léegi ñu dem ci tomb bu mujj bi te mooy mixwaarul axiir miswaaruhu al axiir mooy ak mujjam ñu ni benn at walla ñaar la def Mbàkke Kajoor ndax bu fekkee ni 1980 la ñëwoon te daa nelaw 81 mooy ni benn at la su fekkee 1982 la nag mooy ni ñaari at la jamono ji Maam Mor Anta Sali di nelaw nag booba Kajoor yëngu na crise bi matale na fépp ndax ceddo yi booba dañoo taxaw ngir liquider li des ci sëriñ si ginnaaw boo xamee ni gouverneur Valère dem na bañ nommé barrière de Lille 1878 nga xam ni moom yitteem yépp mooy raay bii nga xam ni dañ koo war a matal niñ mën a def nañ ko matal loola moo doon yitteem biñ gisee ni Lat Joor nag dellu na ginnaaw ceddo yi ak gouverneur barrière de Lille kompaloo ni dañ fiy jëlee Lat Joor ñoom nag hypothèse bi ñu tegoon mooy ni Lat Joor Kajoor bam sosoo ba léegi ay xeex rek la xam tabaxuñ fi dara ñaar fukki guerre ak lu topp guerre nañ ko ci réew te boo xoolee Kajoor daa mujj ràpp dara nekkatu fi ñu ni nag nuñ mën a def Lat Joor dañ koy génne ñu toñal ko ànd ak tubaab yi pour génne ko ci la génne dem Jolof ñu daal di fal Sàmba Lawbe six mois la fi def ñu indi Sàmba Yaaya tam yàggu fi boo xoolee octobre 1886 ci lañu rey Sàmba Lawbe Lat Joor 27 octobre 1886 kon ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali nelawee ba mu am juróom benni at ñu ni nag crise boobu daa continuer di am ba nga xam ni rey nañ Lat Joor dara nag desatu fi ñu daal di jël réew mi séddale ko ci ay province yu ndaw ci noonu la Kajoor jeexe nga xam ni ci la njabootug Lat Joor itam daanaka gàddaaye génn Kajoor Maam Mor Anta Sali nag mi ngi nelaw ci 29 ci bisub talaata di ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 1299 dëppoo ak 21 12 mois 1881 ñaar fukki fan ak benn ci weeru décembre 1881 moom ak dundam mën nañ ni juróom benn fukki at ak benn la dund pour résumer li nga xam ne mooy liñ doon jàngat tomb bu njëkk bi ci résumé bi mooy ni jëmmi Maam Mor Anta Sali sosu na ci environnement bu set ay waajur yu am xam-xam yar ko
ba mu nekk delluwaay ci jikko ak diine. ñaareel bi dañuy gis ni Maam Mor Anta Sali jàng na njàng mam war a jàng ci daara yu bari, taxawal ay daara, génne ak njaboot gu barkeel. mën nañ caa tudd Seyxuna Alxadim si Ahmad Bamba radiyallahu anhu ak ñeneen ñu dul ñoom, moom mi nga xam ni moom moo taxawal manhajul xidma. ñeenteel bi mooy Maam Mor Anta Sali participé na ci jihaadi Mabaja bi nawin xaas, waaye ci beneen forme bu dul yanu jaasi di xeex, te mooy jàngale ak joxe ay laabiire ak fitee ci wàllu diine. gis nañ ni loolu itam moom xañ na yanu jaasi di xeex gënu ko am solo. juróomeel bi mooy Maam Mor Anta Sali réussir na ci dajale ñaari fonction yoo xamee ni yu opposé wu la, te mooy jàngale ak àtte. waaw jàngale nga gis ni rafetal na àtte di joxe ay laabiire, ànd kook yéene ji sell, sori maanaam jeng ngir lu neex buur. kon fa ahsana tadbira, kon rafetal na dëppaleek ñaari kii ci dirige école boo xam ni dirige na ko jàngale fa njàngale mu kawe ba génne ay génération. juróom-ñaareel bi te moo ci mujj mooy Maam Mor Anta Sali jàppandi na ko mu génne ay génération yoo xam ni am nañ possibilité continuer am njàngale ci beneen forme, muy njàngale ak yare ak formé def jullit bi nga xamee ni day sukkandiku ci boppam ngir tabax am réewam ak diineem. wa radiyallahu anhu kaana ajarul asas, ñu ni nag fondation wu génération boobu nag mooy daxwatul xadimiya, muy wooteb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhum jamian. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Mouhamadou Jaxate ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman, ñu ngi lay jottali ay kàddu yu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. di massawu tamit ci coono yi nga xamante ne daj ngeen ko ci déplacement bi pour ñëw ànd ak ñun waxtaan wi. di ñaan yàlla rek lépp yàlla def ko fi misaani hasanatika. xam naa ne tamit ñu sant Serigne Mbaye Guèye Syll di koo xamante ne kenn la ci jataay bi, kenn la ci liggéey bi tamit, ñu bokk ak moom liggéey bi nii, ñu gën ko ràññee ci liggéeyaa koonu borom Daaru Muxti. mu amoon yéene ànd ak ñun tey jataay bi ngir bu sëriñ bi waxtaanee ba noppi mu am ay kàddu yoo xamante ne dana ko ci ñambaas, waaye nag yàlla dogal waxtu wi xaw noo xoj ba tax loolu xaj na du fi xaj ci waxtu wi. waaye nag li ñaan bu dox jeexul waaxul du jeex. incha allah moom comme moom ñu ne bokk liggéey bi rek du ñàkk incha allah ñu may ko beneen occasion boo xamante ne dana ñëw ànd ak ñun jataay bii nii ni mu ko yàgg ànd ak ñun rek. moom tamit ñu jotali ko ay kàddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. di fàttali rek mbooloo mi ne suba incha allah ci dibeer ji danañu fas yéene dalal Sëriñ Moustapha Ndiaye Bilal. Sëriñ Moustapha Ndiaye Bilal incha allah suba ci dibeer ji moom la ñuy fas yéene àndal ci waxtaan yi. mu fas yéene dikk ak ñun ci al azan wal iqaama, muy noddu ak liqaam ak lépp loo xamante ne aju na ci wàllu googu noonu. bu dee ginnaaw suba incha allah danañu fas yéene dalal waa muxaddamatul xidma. ñu fas yéene ci ànd ak
sëriñ Maxtaar Kan ak sëriñ Abdou Khadir Bousso Alaaji ñoom ñaar lañ fas yéene bokk ak jataay bi ñu fas yéene ànd ak ñun ci aljanaiz wal maqaabir muy naka la ñuy toppatoo ku fi wàññiku ku faatu ak saytu ay armeel loolu nag ban taxawaay lañ ci war a am muy loo am solo loo xamante ne ñoom moom la ñu fas yéene ànd ak ñun waxtaane ko bu dee ci juróom-benneelu fan bi ñu fas yéene dalal sëriñ Abdourahim Lay ci at tayaarat asiyaasiya al mawjuda muy doxalini politique yi am ci àdduna bi kon loolu la ñuy ànd ak sëriñ Abdourahim Lay ci juróom-benneelu fan bi bu dee ci juróom-ñaareelu fan bi te mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis bu njëkk gi ñu fas yéene ànd ak sëriñ Bamba Dramé ci taarixu binaa ituraas wa thaqafa al islamia fi Sénégal marahil wa alam muy ndonal lislaam ci Sénégal ak na ko mag ñi tabaxe woon kon loolu mooy ay bis programme ay bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bil